sëriñ bi ne mi ngi nuyu. sëñ Amdi mi leen fi yebal si. nee na mi ngi nuyu sëriñ Amdi Fall mi nu fi yebal si. di nuyu bokki Baye Fall yëpp. di nuyu bokki Baye Fall yëpp. te bëgg si ñëw gi ngeen fi ñëw. nee na mi ngi bëgg si ñëw gii nu fi ñëw. ngeen a yem ci ndigal rek bañ cee wërante bañ ci def ndax du sëñ bi digle. waaw ñun ñu yem si ndigal li rek bañ cee wërante ndax li sëriñ bi digle. li sëñ bi digle moom ñëpp ci yaakaar naa murid bu ko dégg. nee na murid bu ko dégg. da nga ci bëgg te da nga ci jéem a jàpp. da nga si bëgg te da nga si jéem a jàpp. waaw kon nag bu ngeen ñëwee fi loolu seen yitte la mënoon naa ñàkk sax. waaw nee na ñëw gi sax mën naa ñàkk sax. sëñ bi li mu def xam na ko. nee na sëriñ bi li mu def xam na ko. ndax waa kër Cheikh Ibrahima ñëpp xam nañ leen. ndax waa kër Cheikh Fall ñëpp xam nañ leen. yéen soso ba léegi. ba yoonu sosoo ba léegi. benn taxawaay la ñu am. benn taxawaay rek la noonu. te loolu murid yëpp xam nañ ko. te loolu murid yëpp xam nañ ko. kon nag bi mu leen dénkee loolu nga xam ne ñëpp amoon na ci njàqare ndax tàmbali la boo xam ne bu ko bàyyi mu dox. nee na kon nag bu leen dénkee loolu nga xam ne ñëpp amoon nañ ci njàqare. te ko bàyyi mu dox dana àgg foo xam ne fii duñ bëgg mu àgg fa. te ku ko bàyyi mu dox dana àgg foo xam ne duñu bëgg mu àgg fa. kon nag bu seetee yaakaar ne yéen ci man dara. kon nag bu seetee ba xam ne njabootu Cheikh Fall bi ñoo si man dara. mu dénk leen ko. mu dénk leen ko. loolu lu rëy la. nee na loolu lu rëy la. kon maa ngi ñaan. ñaan ngeen am ci ndam. nu am si ndam. te mu demee ni ñu ko bëggee. te mu demee ni ñu ko bëggee. jërëjëf. jërëjëf Mbacke. jërëjëf Mbacke. xam naa sëñ bi fi nekkul. nee na xam na ni sëriñ bee fi nekkul. waaye kon sunu kan du si jib. waaye kon nee na kàddoom du si jib. waaye nag njëgam dem ngeen fa. waaye segam dem nañ fa. te fekku leen ko fa. te fekkunu ko fa. war na noo mën a wax ay kàddu. war na noo mën a wax ay kàddu. ci turam. ci turam. li muy wax nag moom mooy. li muy wax nag mooy. fii moom ci kër sëñ Abdou Lahad. fii moom si kër sëñ Abdou Lahad. yaari kàddu amu fi. yaari kàddu amu fi. ndigal li sëñ bi joxe rek. ndigal li sëriñ bi joxe rek. mooy doon kàddu ga. mooy doon kàddu gi. lu mu wax rek. lu mu wax rek. yóbbaale nañu ci biir loola. yóbbaale nañu si biir loola. noog njaboot gépp. noog njaboot gépp. ku aju ci nun. ku aju si nun. wala nga aju ci kër sëñ Abdou Lahad. wala nga aju si kër sëñ Abdou Lahad. tewee ci ndigal. tewee si ndigal. loolu daal mooy kàddu yi. loolu daal mooy kàddu yi. amul lu ñu ciy wax. amul lu nu siy wax. amul lu ñu ciy def. amul lu nu siy def. bu sëñ bi xasee yëkkati kàddoom rek. bu sëriñ bi xasee yëkkati kàddoom. képp ku aju ci kër sëñ Abdou Lahad. képp ku aju si kër sëñ Abdou Lahad. nga xam ne. na nga xam ne. yaa ngi ci biir ndigal. yaa ngi si biir ndigal la. amul lu ñuy diisoo. amul lu ñuy diisoo. amul lu ñuy waxtaane. amul lu ñuy waxtaane. jëf ji rek. jëf ji rek. ni ko sëñ bi bëgg ñu defee ko ni. ni ko sëriñ bi bëggee nu defe ko ni rek. loolu rek la. loolu rek la. salaamaaleykum wa rahmatullahi jërëjëf Mbacke. waaw sëriñ bi nee na moom ndigal rek ko fi bàyyi. waaw jëfe ndigal fu mu nekk ndigal la ko fa bàyyi. waaw waaw waaw. nee na fas na yéene ànd kook sëriñ bi ndigal li di si soññi taalibe yi bu baax a baax. jërëjëf Mbacke. waaw sëñ Modou Habib nee na fas yéene ànd seeg sëriñ bi te di si soññi taalibe yëpp rek. waaw nu góorgóorlu si ndigali sëriñ bi rek. nee na bokki taalibeem yëpp mi ngi leen si soññi. alhamdulilah sëñ bi ne xolam sedd na lool. waaw nee na xolam sedd na lool bég na lool. waaw jërëjëf Mbacke. jërëjëf Mbacke ñaan suñ borom yàggal la fi lool. waaw wéral cër yi lool. amin amin waaw sëriñ bi ne liggéey bi yàlla nañ ci daje ngërëmul sëriñ Touba. ok moom rek lañ ciy sàkku de. waaw jërëjëf ak maam Cheikh Ibrahima Fall. jërëjëf Mbacke jërëjëf Mbacke